Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo. ñaanit bu baax a baax Cheikh Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal lislaam yéene ko liggéeyal diine yéene ko liggéeyal Serigne Touba sunu borom defal ko si lu kawe njortam ci barkeb Cheikhul Khadim te mu ko ànd koog taalibe yëpp. tey nag xam ngeen ne waxuma la xoru murid waaye xolu jullit yëpp bég nañ ndax lii waxuma ne mastam de waaye jafe na lool ndax li tax mooy Serigne Touba kenn ku nekk xam na ne tey dugg si na Ndakaaru tey it ñaari guddi Serigne Touba yi nga xamante ne moom la defoon fii ci Ndakaaru bisub tey bii def fay na ko kon nag noo ngi ñaan bu baax a baax ci darajey Serigne Touba barkeb xasaayit yi sunu borom guddal aw fanam te wéral ko bu baax a baax kii nga xamante ne nag mooy jëwriñu Ndakaaru du Serigne Mbackiyou Faye moom lépp loo xamante ne warloo na ko ci jumaa ji def na ko ba mat sëkk lépp loo xamante ne tamit sëriñ bi bëggoon na ko def na ko ba mat sëkk kon sëñ Mbackiyou Faye moom it noo ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax sunu borom guddalaw fanam te wéral ko bu baax a baax ba yeneen i liggéey yoo xamante ne liggéeyu Serigne Touba la yu bare mu tàmbali ko ba àggale ko nii mu àggalee jumaay Serigne Touba ji su ko defee ngeen xam ne tey nag wax dëgg yàlla ku dugg Ndakaaru xam ne Serigne Touba rek a bari doole ku ñëw fii xam ne Serigne Touba kenn la tey it lépp loo xamante ne taalibe yi boobu ba léegi ay fan yu bare nga xamante ne kenn noppaluwul kenn amul sago ngir lan jumaay Serigne Touba ji rek. moom mbooleem xeeti ibadaat yi moom moo ci war a man ndax sunu sëriñ ci man muy Seexul Xaddim dafa wax ne at mi fukki weer la ak ñaar juróom benn weer yi dama koy julli ci yonent bi juróom benn weer yi ma koy tagg rasulullahi salaatu sitta bi mat i sitta taati ibata ma eti saa yi kon kooku jooyloon na léppam ci diina ak lislaam fii nag ku fi ñëw xam ne waratoo faat waxtu boo dee am murit ndax kat jumaa ju toll nii ku ko tabax war ngaa xam ne diina ñor na la lislaam ñor na la ku julli ci géej gi it war ngaa xam ne diina ñor na la lislaam ñor na la kon nag bépp murit boo xamante ne yaakaar nga Serigne Touba waratoo faat waxtu kon nag barab bii ku fi ñëw xam ne Serigne Touba kenn du moom te it lépp loo xamante ne jëfaloon na ko sunu borom fay na ko kon nag noo ngi ñaan baax a baax mbooleem xéwal yi nga xamante ne Serigne Mountakha indaale na ko yàlla bu mu kenn ci daraje Serigne Touba xasaayit yi man la Serigne Bada Niang communicateur moom moo leen doon defal interview bi ci daraje Serigne Touba xasaayit yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.